أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا همة الشيخ اغدري لنا بهذا المعبر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بصبر. إفادة الملك أنصري لأجسنا ولتحضري إفادة بالمعدر تأتي لنا بظفر. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di tëbbu ci kenn ku nekk ci yéen da alam ak maqaamam di siyaare Seydi Ousmane Niass di sàkku ci moom ndigal di yokk bu baax suñu siyaare ak suñu ñaan ñi nga xam ne duñ ci jóg mukk di ko ñaanal président Ansaruddin bu France muy Cheikh Souleymane Sow, yàlla yokk ko kattan ak dëgëral ko ba naal yi mu sumba yëpp mu mottali ko. yàlla mën na ko, yàlla na ko def ci barke Maulana Cheikh Ibrahim. xam naa Seydi Moussa dafa sakku woon ci ñun léeg-léeg ñuy def ay dars doonte mënuñu ko sax, waaye nag xol yi bu ñu amee yaakaar ci yow rek loola dafay mujj nekk ak tëbb koo xam ne yàlla mën na ci jaar dimbali la ba nga loolu ñu la sant nga mën ko def, ndax yàlla moom ku rafet njortu ci moom rek mu fay la sa rafetaay njortu la. moo tax yàlla di wax ni man maa ngi ci sama njortul jaam bi, kon nag dee leen njortu ci man aw yiw. dafa xamul nag ndax tëyibul anfaas la wala tuxfatu ataayibul anfaas, ndax dañu xaw a niru tëyib waaw benn la rek. léegi kon ñu koy jéem ndax ñoom ñaari ñëpp ci Seexu Sidiyaan la ñuy wax, moo tax ba ma koy xool ma ne nag xaw ma ci ban la. tëyibul anfaas la waaw, ndax tur yi dañoo xaw a niroo, ba dafa nekk jamu rek bi nekk mufrad. moo tax tayibul anfas moo commencé ci fama baalu xaasal qalbi fa huwa hawaahu wa ma baalu xaasil hayni fa hiya habaahu. waaw boobu la de waaw foog naa bulaydatu laaxat am miraayatu axbalat bi dardaasa min waa dissabu fa xalaaw. waaw ay wéy la yoo xam ne Baay moo ci tagg Seexu Tijaan di ci wax ay ngëneelam ak ay maqaamam. waaw moom noonu lay faral di taggee, léeg-léeg mu ñaan, léeg-léeg mu wax ay jagle yoo xam ne ki muy tagg ki moo ko jagoo. waaye nag dafa yenn saa yi dafay dugg ba ci biir wax la ca baatinam ak ci baatinam mu nekk ay wax yoo xam ne dafay woyof ci ki koy dégg, dafay yaakaar ne saayir la rek nii, waaye boo amee tuuti fatxu da nga xam ne dëgg-dëgg lii lu xóota ngi ci biir. ay wéyam nag jafewul a firi moom, ndax dafa nekk koo xam ne dafa jekku arab bu baax a baax, ndax moom mooy xaynul maarif. ba pare dafa dégg jamono, parce que boo ne am na ci jamono boo xam ne boo ci nekkee booy taalif danga war a xool ni ngay taalifee, ndax ñi ngay taalifal nekkul ñoo xam ne dañoo sawar ci jàng. léegi nag boo fekkee ne yow da ngay jël baati loxo ya gën a xóot nga taalif ko, boo amee ay taalibe yoo xam ne sawaruñ ci njàng arab, dëgg-dëgg yow say téere daanaka duñu ko ñemee bu baax. loolu nag dal nañu bari. Baay nag dafa teel a comprendre loolu, moo tax ci ruhul adab bi sax wax na ko ci ba ne dama koy gàttal def ko comme ñooñ jamono, comme ñu dañoo gàtt yitti. waaw moo tax ay wéyam jafewul a firi, kanaa li ci jafe rek léegi-léegi loo xam ne dafay laaj loo xam ne taarix la, doo xam lan la boo ko jàngeexut ci koo xam ne dafa ko jëlee ci moom, doo xam li lu mu ci jublu. waaw walla mu wax ay tur ñoo xam ne doo xam naka la ci jublu bu fekkee la firi luñ la ko ca nga jëlee ko ci waa ji dëgg-dëgg. loolu daal moo ci xaw a jafe yenn saa yi, walla ay bayt yoo xam ne dafay xaw a niroog alquran ci am sababu nusool, fa am lu tax mu wax ko. dégg fa am lu tax mu wax ko, walla fa xam ku tax mu wax ko.
wala fa am ñu tax mu wax léegi nag boo xamul lan mooy sababu nusool ba loolu tamit dana xaw a andi jafe-jafe bu dul loolu rek moom ay xasidaam jafewul a firi baaru bi dafa mel ni baaru tawil la fa ma baalu xaasal qalbi fa huwa hawaawu wa ma baalu xaasil hayni fa hiya habaawu nee na fa ma baalu xaasal qalbi ana luy mbiram bile xol maanaam sama xol bi moom lu ko dal yéem na ma ndax fa huwa moom hawaahu aji sopp la ko maanaam aji sopp Seexu Tijaan la wa ma baalu xaasil hayni ana luy mbiram sama jëmma ji maanaam jile jëmma lim ci nam ma rek mooy hayni ndax lii fag la am dafay remplacer damir mu ne fa hiya moom jëmma ji xabaawun aji jeex la maanaam jëmma ji amul ndax dafa jeex ci Seexu Tijaan kon yéem na xolam bi ci sopp gi mu sopp Seexu Tijaan waaye yéem na jëmmam ji tamit ci jeex gi mu jeex ci Seexu Tijaan bulaydatu laaxat am miraayatu axbalat bi dardaasa min waadi sabo fa xalaaw nee na bulayda laaxat moo feeñ loolu ay dafay lim ay dëkk wala ay béréb yoo xam ne dañu nekk ci Faas ak li ko wër dégg nga wala ay place yoo xam ne ci biir Fees lañ nekk mu di leen di lim bulayda moom bari na lu mu koy tudd sax ci ay woyam mu ngay xay yi maanan bi bulayda dégg bulaydatu bulayda laaxat moo feeñ am miraayatu wala miraaya axbalat moo tëll maanaam dama seen bulayda wala dama seen daarul miraaya nga xam ne bërëb la yoo xam ne Seexu Tijaan bëri ci place Seexu Tijaan yi mu bëri woon lu mu daan fréquenté la comme mu ngi mel ni ci bàyyi rek nga wax Koosi wala nga ne Tayba dégg nga wala nga ne Saam nga xam ne ay ci place la ci ay place am yoo xam ne dafa ko jagoo woon yooyu place muy lim tamit ay place la ci yoo xam ne Seexu Tijaan moo ko jagoo woon ci biir Fees ci biir Maroc ak li ko wër mu ne bi dardaasa ca dardaas min waadi sabo ak waadu sabo fa xalaawu ak xalaawu léegi mu ne yooyu yëpp ndax dama seen place yooyu wala moo damay mel ni kuy gént ndax dama nekk ci biir place yooyu ngir xalaat gi may xalaat Seexu Tijaan ak bëgg gi ma ko bëgg ak jeex gi ma jeex ci moom ndax lépp loo xam ne danga koo bëgg rek say xaatir ak say xalaat du dañ ci loolu moo tax booy wax ci loolu ngay ëppaloo ci wax booy gént tamit ci loolu ngay ëppaloo ci looy gént loolu kese la mu ne bi tilkal maqaani kaana lil xutbi sayqinaa xayaatun wa fiha li darihi sawaaw ñu koy wër xasida bi ci jaamihu jawaami bi la nekk diwaanu jaamihu jawaami diwaan bi mujj bi mooy tayyibul anfaas mu ne bi tilka kaana nekkoon na lil xutbi kaana nekkoon na xayaatun ak dunda lil xutbi neexal xutbu ba sayxinaa kii suñ sëriñ bi tilkal maqaani ci yooyu les place léegi place yooyu mu la doon limal mu ne ci place yooyu la Seexu Tijaan doon dund ci la dëkkoon wa fiiha wa sawaawu neexal na ko ak sax moom xutbu ba li dar yi ca xabru ba fiiha ci yooyu la place foofu la doon dund te bi nga xamee ne génn na àdduna tamit ci place yooyu lañ ko suul fa la xabroom ba nekk ca Faas kon place yooyu jar na xalaat jar na dem jar na barkeelu comme ni ko suñ mbokku taalibe bi defee muy Cheikh Moussa jógee fa bu yàggul moo tax ñu ngi tëbb ci moom bu baax a baax ndax amuñ benn sikki sàkka ne indiwaale na leer bi tilkal maqaani ci yooyu la place bawwa la préparel allahu yàlla xaatiman aji mottali wilaaya
muy Mawlana Cheikhu Tidiane. place yooyu dafa nekk ay béréb yu barke yoo xam ne yàlla moo ko préparé la mu nekk bérébam. kenn ku nekk rek ci ñi yàlla may dafa am place boo xam ne bu spécial la bu la yàlla jagleel, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla jagleelee Makka ak Madina. dégg nga Cheikhu Tidiane tamit noonu lañ ko jagleelee Faas, Mawlana Cheikh Ibrahima noonu lañ ko jagleelee Madina ak ya ci aju. mu ne yàlla moo ko préparé xatmu bi nga xam ne bii ci moom xutima lañ mottalee al axtaabu xutbu yi nga xam ne mbooleem xutbu yi ci Cheikhu Tidiane la leen yàlla mottalee. maanaam nekkul ne bu Cheikhu Tidiane wàccee beneen xutbu dootu wàcc, waaye li muy tegtale rek mooy maanaam Cheikhu Tidiane fu mu dox ci wilaaye ba yegg ci maqaamu xutbaaniya amul beneen waliyu buy mën a ñëw nag ba yegg ci maqaamu boobu. waaye li nga xam ne tamit mooy may nit ki mu doon waliyu kenn mënatu koo am gannaaw Cheikhu Tidiane lu dul ci moom nga ko jëlee. loolu mooy xatmu wilaaye bu Cheikhu Tidiane gi. tegtalewul ne mun ne Cheikhu Tidiane moo kaste wilaaye tegtalewul ne keneen dootu nekk waliyu ginnaawam, waaye nag lay def waliyu nit ki dootoo ko jëlee lu dul ci moom. ki nga xam ne moo lay tëbb nag moom kooku xalaatul nga dépassé ko moom. dégg nga moo tax mu ne ci moom la yàlla mottalee xutbu bi min hu tukkee na ci moom safaawu sell tamit ci moom lay bàyyeekoo, ndax tasawuf tegtalewu dara lu dul sell. wali yi firi nañ ko ay firi yu bari, waaye Cheikhu Tidiane firi bi mu ko firi moo ci gën a jotale te gën cee simple. dafa ne rek imtisaalul awaamiri wattinaabu nawaahi min haysu yarda la min haysu tarda. waaw tasawuf daal mooy nga topp ndigali yàlla yi bàyyi tereem ci ni ko yàlla bëggee, paa ci ni nga ko bëggee yow. waaw loolu mooy sell. mu ne fa sa sayqu samsun wal xutuubu kawaakibun taqiibu nujoomun hiina sarra zukaaw. nee na fa sa sayqu boobule sëriñ muy Cheikhu Tidiane samsun jant la, wal xutuubu xutbu yi ci des kawaakibun ay bidéew lañ. Cheikhu Tidiane mooy jant bi, ñeneen ñi des ci waliyu yi wala xutbu yi ñoom ñooy bidéew yi nag jant bi moo leen di tëbb. moo tax bàyyi ne bidéew yi ñoom ay seetu lañ, moo tax lim janoog rek wane loola. mu ne bëccëg bi li tax doo leen gis ñu ngi fi de, mais li tax doo leen gis mooy jant bi ci seen kaw lay daw. comme jant bi seen kaw lay daw nag leerug jant bi moo leen di muur ba doo leen mën a gis. guddi li tax ñuy feeñ jant bi ci seen suuf lay daw, bu dawee ci seen suuf nag leerug jant bi moom mooy folati ci ñoom. kon de Cheikhu Tidiane mooy jant bi, yeneen xutbu yi ci des nag ñooy bidéew yi. kon leeru Cheikhu Tidiane rek mooy feeñ ci ñoom. mu ne taqiibu dana bàyyi nee na taqiibu dana faddu nu joomun bidiw yi na sarra bu feeñee su kaawul jant. Cheikhu Tidiane mooy jant bi, yeneen xutbu yi ci des ñooy bidéew yi. waxtu woo xamee ne jant fenk na nag bidéew dafay nëbb. waxtu woo xamee ne jant fekk na bidéew dafay nëbb. loolu ni mu walaa balee ci wilaaya, maanaam bu Cheikhu Tidiane tëllee rek booleem maqaama yi benn maqaama yëpp dañuy nëbb. looloo tax ñu tuddee ko Abul Abbas. waaw amul doom ju tudd Abbas, waaye dañoo wax ci arab képp ku tudd Ahmad rek mën nañ laa kunyaale Abul Abbas. waaye Abbas ci lu xatan mooy gaynde gi nga xam ne bu génnee rek mboolem gaynde yi dañuy nëbb. moo tax ci xare ka ca jàmbaar ji nga xam ne moo ci daqoon xare boo xam ne bu tëllee ñëpp nëbb, arab daañ ko tuddee Abbas. looloo tax ñuy kunyaal Cheikhu Tidiane Abbas, Abul Abbas. maj suuf bi nga xam ne dafay dox ci yàlla tamit bu demee ba xam kan mooy Cheikhu Tidiane dëgg-dëgg, nekkam gi moom dana ko nëbbu.
kon waxtu bu Seexu Tijaan tëllee rek bu jant bi fenkee rek bidéew gi dañuy nëbb boo xamee xam mooy Seexu Tijaan dëgg xaqiqatan nga xam ne kawnu bi dara nekku fi lu dul Seex saqibu nujumun hiina sarra sukaaw mumiddun wa xayrun mustamaddun wa man yaqis amiran bi maamurin alayhi xitaaw mumiddun Seexu Tijaan mooy tëbbe maanaam mooy joxe leer wa xayrun ku dut Seexu Tijaan mustamaddun ku ñuy tëbbale Seexu Tijaan mooy joxe keneen ku dut Seexu Tijaan rek dañ koo jox bàyyi ne waman yaqis kuy jéem a nattale kuy jéem a yemale amiran buur bi maamurin ak baa doola alayhi xitaaw kooku dafa nekk ci moom muuraay kooku amagul kooku gisu xamagul dara kooku dafa des ci kiiraay boo demee bay tëkkale buur ak baa doola bàyyi ne kiiraay dëgg moo ngi ci yow waaw ndax Seexu Tijaan tasaaxara fihil jaddu wal jaddu masharun li rabbi ilaahil harsi nihmal walaaw ndax moom Seexu Tijaan tasaaxara dafa feeñu fii ci moom al jaddu maam ja mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo def tasaaxur ci Seexu Tijaan tajalli suhur la yonent bi def ci Seexu Tijaan bàyyi ne wal jaddu maam ji masharun feeñu waaye la li rabbi neel sama borom ilaahil harsi kay borom haras kon neex ma baax na alwalaawu méngoo gi Seexu Tijaan méngoo maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ak kowe ndax yonent bi moo def tëjalli ci moom mu nekk feeñuwaayu yonent bi te yonent bi mooy feeñuwaayu yàlla moo tax boo demee ci jawharatul kamal nga fay fekk xaynil xaqillati tatajalla minha xurusul xaqaayiq waaw xurusul xaqaayiq moo tax moo bàyyi ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñu waaye yàlla bi nga xam ne mooy borom xarash boo demee ci alquran da nga fay fekk muy wax arrahmanu xalal arshi stawa mu ne yàlla ci arasam ga lay yemoo xam nga loolu borom xam-xami saahir yi ñu bari dañ ciy réer ndax ne nag yàlla ma nga aras te yàlla dafa wax ne arrahmanu xalal arshi stawa yàlla nga ca kaw xaras dañoo wax ne maanaam mbindeef yépp aras moo ci gën a kawe xaras mooy li gën a kawe ci mbindeef yi boo demee ba xaras moom rek jeexal nga mbindeef foofu mooy terminus kon bu fekkee ne yàlla nga ci kaw xaras mooy yàlla ma ngi ci kaw jeexal mbindeef balaa ngay yegg ci yàlla foog nga jeexal mbindeef ba pare loolu yàlla nga ci kaw xaras fii jeexalagoo mbindeef rek àggagoo ci yàlla boo demee ba mbindeef desul yàlla ngoog moo tax loolu la philosophie yi wuute ak suufiyanke yi foofu kese la ñoom ñëpp yàlla la ñuy wër mais kii dafay wër yàlla dem ba gis lii ne moom moo fi nekk te mënu koo tere tuddee yàlla kon amul yàlla amul rek moo fi sës yàlla lay wër dem ba gis lii te mënoo wax ne moom mooy yàlla kon da nga naan amul waaw moo tax yàlla yaqiin la moo tax boo demee ci jawaratul kamal bi ma doon wax mu ne xaynil xaqillati tasjalla minha xurusul xaqaayiq kon yonente xaras la Seexu Tijaan xaras la Baay xaras la waaw xurusul xaqaayiq bindeef yëpp ay xaras lañ waaye dafa am xurusul xaqaayiq mooy ñetti tajalli mooy ñetti masaahir yooyu ndax alxalqu kulluhum masaahirullah mbindeef yëpp feeñu waaye yàlla la waaye yàlla ni mu feeñee ci yonent bi feeñeewu ko ci keneen ku dul yonent bi waaw moo tax dafa jël lépp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi tamit am na ay xalifa waaye ni mu feeñoo ci Seexu Tijaan feeñewu ko keneen ku dul moom Seexu Tijaan tamit ni mu feeñoo ci Mawlana Cheikh Ibrahim feeñewu ko ci keneen ku dul moom moo tax ñett yooyu mooy xurusul xaqaayiq moo tax boo demee ci alquran da nga fay fekk qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas mu tudd ñetti naas muy naasul nubuwati naasul wilayati ak naasul xilaafati ñett yooyu ñooy naas
moo tax inna aradna lamaanata ala samawati wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa xamalaha linsaanu innahu kaana zaluuman jahuula leen yaxmal walaaw kon fa minhu yafiidul faydu wal kawnu qabdatun lahu minhu manhun in yasha wa hataaw fa minhu ci Seexu Tijaan fa minhu ci waa jooju nga xam ne yonent bi nga xam ne mooy masaru yàlla ci moom la feeñu waa jooju fa minhu ci moom yafiidu lay bëbbee al faydu may yi faydu mooy comme duusi géej gi rek wàgga yi loolu mooy faydu waaye nag buñ ko waxee ci suufu yanke leer lañ ci jublu maanaam leer yay bàyyi ko ci péyu bi yàlla bi ci moom lay ballee leer yooyu nag nga xam ne mooy faydu leer yaa moom bu ñëwee dafa ci am leer yoo xam ne bu ñu ñëwee defar bakkan moo leen tax a jóg dafa am faydu yoo xam ne bu ñu ñëwee defar bakkan moo leen tax a jóg am faydu leer yoo xam ne bu ñu ñëwee defar xol moo leen tax a jóg am yoo xam ne defar xel moo leen tax a jóg am yoo xam ne defar ruuxu moo leen tax a jóg am yoo xam ne defar sirru moo leen tax a jóg moo tax bàyyi di wax ne wa anil li yaa rabbi min bahri taha faydatan summa faydatan bi tawaali ay ma faydu yoo xam dañuy toftaloo ndax lenn lu nekk rek ak la muy réglé si bu ñëwee lenn lu nekk ak la muy réglé si yow nag boo li nga soxla faydu bu ñëwee li nga soxla la lay jox waaw maanaam courant bi kenn ku nekk li nga ci soxla li ñu lay jox bu fekkee ne yow sa kër installé nga fa courant am nga fa télé ak ventilateur mais amaguloo frigo ki lay may kay bu xamee bu dee xam na technique dëgg bu ñëwee frigo la lay may mais du la may a télé bu fekkee ne am nga télé mais amagul soxla nga climatiseur te amagoo ko ki lay may bu ñëwee climatiseur la lay may boo soxlaa ordinateur te amaguloo ko ordinateur lañ lay may bagage yi courant yi mooy bagage yi pays yàlla bi li nga ci amagut buñ lay tëbb loolu lañ lay jox ça dépend nag ci sa lan la bàyyi waxoon sax bi xadri maa tuhibbu tanaalu amdaadu ça dépend ci sa xadru waaw xadri maa tuhibbu tanaalu amdaadu dégg nga moo xadru la wax kem ni nga bëggee rek noonu ngay amee ay tëbbam waaw kem ni nga bëggee xadru la wax xadru nag maanaam teew ci xadara bi xadru la waaye teew ba pare di joxe tamit xadru la teew ba pare di yaru tamit xadru la bu fekkee yow da nga teew mais bu ne nañ joxe doo joxe am nga xadrub teew mais amoo xadrub joxe bu ñuy may ña doon joxe yow duñ la ci boole ndax amuloo xadrub joxe bu fekkee ne da nga teew da nga joxe mais nag yaruwuloo bu ñuy may ñi teew di may ñi joxe da nga am mais bu ñuy may ñi yaru duñ la may parce que amoo xadrub yaru moo tax bàyyi ne bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadu lil huma sithum bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri sawqi moo tax mu ne ci moom la leer yi di balle wal kawnu bi mooy nekk gi lépp lu yàlla amal loolooy kawnu xabdatun lahu ab ngëbam la Seex Tijaan ko tëxee Moussa loolu moom dala jaaxal Moussa bi defoon fees barki démb ñu ne ko fii la tëdd muy siyaare ñu ne ko kooku moo tëye moo ngëb kawnu bi xam nga loolu leneen la wal kawnu xabdatun lahu moo ko ngëb samawaatu madwiyaatun bi yaminihi lahu minhu neel na ko moom kooku may wax man hun xañee in yasa ndem soob na ko waxataawun ak joxe ak xañee yëpp moo ko moom minhu an qaala taaha anfiq bilaalan minhu an qaala rabbu haashal hataaw bàyyi ma ngi koy wax ci kaanali sayf bi muy lim karaamay Seexu Tijaan mu ne bokk na ci karaamay Seexu Tijaan yàlla wax ko ne sama may yaa ngi nii jël ci lu la neex sama may yi pay bi lépp ma ngi nii jox naa la lépp lu la neex jëlal mu ne loolu bokk na ci karaamay Seexu Tijaan yàlla defal na ko loolu
minhu an qaala rabbu xaasal xataaw salilu rasulillahi wa huwa xalifatun lahu minhu wirdun lii bi saaka xinaaw salilu rasulillahi sëtu yonent bi la moom Seexu Tijaan ci saahir booy lim ay maam da nga dem ba ci fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaasa bnu fatimatin farxu nubuwati xaasa ahmadul qadmi muxtin lil maqaamaati nee na Seexu Tijaan sëtu Fatima la Seexu Tijaan mi nga xam ne moo kaste wilaaye ma ne sëtu yonent bi la mu ne waxawa moom xalifatun lahu yemul ci nekk ab sëtam mais xalifaam la xalifaay yonent bi la minhu wirdun lii bi saaka xinaaw Seexu Tijaan amee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wirde woo xam ne ci laa risé man baay wirde woowu doy na ma bi saaka xinaaw lii minhu tukkee na ci yonent bi jëm ci Seexu Tijaan wirdun wirde lii neexal na ma man Cheikh Ibrahima Niass bi saaka ci wirde woowu xinaawun ak doylu wirde woowu doy na ma soxlawuma leneen waaw wirde laasim suba ak ngoon wasifa ak xadaratul juma moom mooy faratay tariqa bi loolu rek doy na sëkk ku ko xam dëgg te di ko sellal nekk ci mag ñi yëpp ci lañ rawee mag ñi yëpp ci fonk askar yi nga xam ne ay lawaasim lañ ci tariqa bi fonk ko ci lañu rawee moo tax tamit ku la gën a raw ci tariqa bi rek mooy ki la gën a fonk ay awraatam waaw yaa latif foog yaa kërta yëpp baax na de waaye nag wirde wi moom moo ci gën a am solo de waaw moo tax salaatul fatih istixfaar ak laa ilaha illallah am nañ solo lool jaar na sax jawaaratul kamal jaar na sax ñu def ci ay dars waaw moo tax gëm ne am na meneen mbóot mu gën a foor wirde laasim ci tarixa bi loolu ak naxu dëgg la amul lépp a ngi ci bu fekkee fàttu ngay wër ma ngi ci bu dee kaaraange ngay wër ma ngi ci waaw alayhi salaatullahi miqdaara qadrihi kasaaka salaamun bisalaati kifaaw léegi nag xasida baa ngi jeex ma ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme yonent bi la tuddoon ne salilu rasulillahi moo tax damir ji mu ñëw rek mu delloo ko ci moom alayhi yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatullahi jullig yàlla miqdaaru qadrihi kem dara jaam ja yàlla yàlla julli ci moom ni dara jaam ji yem kon julli googu amul àpp ndax daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul emulukaay waaw kasaaka salaamun naka noonu ak sëlmal ak jàmmal bis salaati kifaaw boo xam ne dafay topp ci julli waaw salaatu mooy tëbb ay leer salaatu ci yàlla jëm ci yonent bi mooy mu tëbb ko ay leer salaamun nag mooy mu àttan leer ga mën koo réceptionné ba mën koo jox ñi ci des loolay salaam waaw am na koo xam ne dafay am salaatu mais du am salaam yonent bi dafa am salaatu pare am salaam am na koo xam ne mën na jël ay leer mais du mën a joxe mais ni portable bi nga xam ne batterie bi dafa jeex batterie bi dafa dem buy waaj a jeex mais jeexagul nga yor ko di manipuler appel bi bu ñëwee rek ab portable bi day fay buñ lay woo rek mu fay parce que tëbbëgg la atamit maal ali ànd ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñooñam wal ashaabi ak saaba yi ñoom it salaatu ak salaam yàlla na nekk ci ñoom bal li fi nekk kulli taabiin képp kay aji topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minal bat yi cëpp koo xam ne neel na ko tijaawun ak nangu minal bat yi bu njëkk bil fadlil hasimi ci ngëneel lu màggali muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne njëkk nañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy fadlul hasim ñëpp yal na salaatu ak salaam nekk ci ñoom nekk ci jullit ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
waaw mu de xam naa ne daal alhamdulilah sant yàlla taxu koo kii lool rek waaye taxu koo fasa lool waaye liñ ci am rek ñu jël na yàlla may ñu déggal ko yàlla def ñu taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass sàqan waaw li nga xam ne noonu la bàyyi bëgg taalibeem mel ko na yàlla def ñu mel noonu bilaa sartin wala sababin am doon taalibe bàyyi yombul mais ku ko yàlla def nga doon ko yàlla nu ko yàlla def waaw yàlla may ñu dund ci tariixa bi dee ci dekkee ci ànd ak Seexu Tijaan fii jannatin wa naharin fii maqadi sidqin inda malikin muqtadirin képp ku fi am soxla yal na ko yàlla faj ku fi am jàngoro yal na ko yàlla saafara ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yombal mbir yëpp na yàlla yombal mbir yëpp yombal kayit yeeg ku koy wut yan ku ko yàlla may te bu ñëwee yan na ko jig ñu bëgg soxna yàlla may leen ko bu ñëwee tamit mu doon seen njiglaay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi sàkkooy kër ak ñi sàkku permis oto lépp rek yàlla mën na ko yal na ko def ci barke faydub Seexu Tijaan bi wax yàlla may ñu alal yu bari jun liggéeyalee bàyyi yàlla mën na ko yal na ko def ak njaboot yu barkeel ñoo xam ne dañ leen mën a teg ci yoonu diine njaboot goo xam ne lislaam dafa koy bakkoo yàlla mën na ko yal na ko def ci barke Seexu Tijaan alhamdulillah wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi qadri